salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu lislaam di leen ndokkale si weer bu bees bi di ñaan yàlla nañu yàlla nangul dafa am information yu ñu jot rek ñu bëgg ko bokk ak yéen man moom si sama bopp ñu ko lu ko tubaab yi di waxee personnellement si sama bopp man dama jàppoon ne suba tey fanweer la suba benn la si weer bi mais comme dañu aju si man mënuma tegu si loolu rek ma seet ñu woo ma fi wax ma am na ku ñuy wax Basirou Gaye dëkk bu ñuy wax Ndande gis na ko ma ne borom est-ce que mun nga am numéro téléphone am mu jox ma numéro téléphone am ma wax ak moom Basirou Gaye mu ne ma man gis naa ko ma ne ko ndax yow dong la mu ne ma man ak fukki nit mu jox ma si ku ñuy wax Ousmane Fall ak Góora Fall ak Ousseynou Fall ak benn jaaykatu yàpp bu ñuy wax Mayga ñooñu gis nañ ko dëkk bu ñuy wax Meewul si département Linguère ñoom tam nee nañu mbooloo mu rëy gis nañ ko foofu dëkk bu ñuy wax Kaolack tamit nee nañu mbooloo mu rëy gis nañ ko foofu donc lii mënuma ko tëddaalee rek moo tax ma ne naa def audio yónnee ko njaboot yëpp ku mu doy nga woor si ku mu doyul nga xaar ba jour bu la doy nga woor mais man dafa am responsabilité yu foofu yu tegu sama kaw mënuma xëy rek woor bàyyi ñi ma yaakaar woo téléphone yi ma tëj sama téléphone kooku ñemewuma responsabilité boobu ndax yàlla dafa am lu mu teg sama kaw teguma ko sama bopp kon moo tax ma ne nag li information yii ma am ma bokk ko yéen yàlla nañu yàlla nangul yàlla nañu yàlla may woor l'islam moom addiinu yusrun l'islam dafa yomb ki ma information bi doy mun nga woor ku mu doyul mun nga xaar ba samedi nga woor mais lii daal am na gis nañ ko wax ne nag amul fenn fuñ ko gis ci Sénégal loolu moom xaw na doy waar gis nañ ko ci Sénégal ci boppam waa Mali gis nañ ko dëkk bu ñuy wax Jenne Niger gis nañ ko foofu Guinée gis nañ ko foofu donc yii dëkk moom xam naa ne gis nañ ko fa kon lii daal mun nañ ci sukkandikoo ku bugg a woor mun nga woor suba incha allah yal nañ yàlla nangul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.